ki nga dul bëggante ki nga bañanteel ngor laa wax maa ngi ci ngor. ngor mooy fi la nit ki yem nga yem ko fa. loolu mooy ngor. ah kon ñun réer nañ de ñun nga yaakaar ne nit bu la defalee démb sax tey bu ñëwee di la xalab sax da ngay gérer ndax ngor ga. non loolu maturité mooy tax nga mën a jëllale Cheikh Ahmed sa nangam taan nga jëllale Cheikh Ahmed nangam nga jéggale loolu mët la waaye ngor mooy fi la nit ki yem nga yem ko fa loolooy ngor. gore mooy li nit ki jëflante ak yow nga sàmm ko ba lay ñaaw la cay topp doo ko xool. gore di mooy ku dul apprécier ngor ak gore du benn. gore di nag mooy opposite ngor. léegi mbëggeel mënta mat ngor mat. xam nga lu ma la yëgal bul ma woowati su paasee tey boo amee ngor dëgg dootoo ko woowati waaye ndax soo ko bëggee dëgg di nga ko ñàkk a woo soo ko bëggee sax bul ma woowate bi day mel ni lu normal waaw doo ko yëg da nga koy gérer waaw da nga koy gérer parce que mbëggeel gi la di defal sa bopp naan daa mer lekk na ngor gi dama ko comprendre wala nga woo sa sëriñ naan ko noo daf ma mere na ma fu mu nekk nii mere na ma maa ko tooñ maa ngi koy jéggalu taal sa life di jéggalu loolu yëpp day am ci mbëggeel ngor nekkul fa waaye mbëggeel lañ fa woo sa sëriñ di jooy au lieu que nga laaj ko masala diini lu yàlla wax lu yonantu wax mu orienté la mais da ngay jooy man de diw bañ jotee nii bi ma ko nangamee mer na de tooñ na ma de dem na est-ce que dinañ man daal maa ngi ci loxo yàlla sëñ bi moom daal di kebetu di jooy loolu du ngor waaye mbëggeel la bam jaral la toog ci internet bi sa live ne la diva maa ngi lay jéggalu loolu du ngor mbëggeel la yaa ngi dégg wax ji bu baax am bés sa réseau mooy daw sa réseau moo doon daw sa réseau moo doon daw mais loolu mën nga ko sote mën nga ko jéggi xaw ma ci nga wax ndax réseau bee doon daw maa ngi ci ngor kon am na taalibe yuy def yooyu ak àdduna bi yaatoo ni diine bi yaatoo woowuñu sëñ bi laaj ko lu yàlla wax lu yenent bi wax ba yenent bi rañaane gi yooyu ñoom ay tooj naa ko ay taalibe tamit waaye dinañ non mais kenn lu waaye di yow yéen façon taalibe nga am nag soo doo stress baa ngi lay bëgg sama waa ji yéen genre taalibe nga am yow ba ñu war laa woo wax la lu yàlla wax gëj naa julli jéem a wax ak yow loo leen yokke lu ñu la jàngale àdduna lu ñu la jàngale alxuraan lu ñu la xamale yàlla lu ñu la nettalee yoonu yonent bi defoo loolu yëpp woote di wax ay wax waye di ay maa ko tooñ ak maa ko am nañu waye di nag suñ bi nag am nañu waye di waa mbëggeel moo leen waye di loo bugguma yii quoi dégguma non bugguma yooyu buggoo comme góor gu jotee gelam gel bi mel boo sëriñam di jooy bugguma yooyu góor booy wax sa sëriñ da ngay wax farata mbës dégguma nga ne ma ne yooyu bugguma ko jéppi naa boobu taalibe bi war a woo sëriñam mu xamal ko yàlla yeggale ko ci yàlla deful loolu yëpp ñëw ndi waxi waaye di yii cam non mer naa lool mbës yow bi la diva mere woo ma fi est-ce que jaar la woo yow it woo ma fi une heure de temps di kebetoo ko jooy ci la diva man la ma woo ko nga ne ma déedéet bàyyi ko noonu damaa mer maa ko tooñ nga ñëw ci live bi di jégalu la diva ma doon wax di cof wax di la sutura ngay weddi na yow mii la yaa ma woo di jooy na sa gel daf la mere affaire bi daf la naqari yaa ko tooñ nga jégalu ko fi live ba ngeen def seen vidéo kii keroog nga commencé reetaan ba tey xamoo loola te nga toog naan bëgguma yooyu nangam na yow la
léegi ngor